yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax ci seen télévision bii di Darou Rahmane TV. ñuy ànd ak yéen ci naafilay koor gi, ñuy ànd ak yéen ci ñetteelu guddi gi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne ku julli ci ñetteelu guddi weeru koor juróom benn rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu ñeenti yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. nee na ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam, dana mel ne itam ku joxe ndogu junniy nit ñu woor nga dogal leen, waaye dana mel ne itam ku fekk junniy nit ñu rafle nga woddu leen te yàlla tax, waaye dana mel ne itam ku fekk junniy nit ñu xiif mu jox leen aw ñam ba suural leen. waaye itam des na ko bindal tuyaaba ju toll ci mboolem xeeti njanaaw yi ne ci adduna bi ak seen lim ni mu toll, suñu borom dana ko bindal tuyaaba ju toll noonu. des na ko defal li ñuy defal itam jaam yi nga xam ne ñooy jaam yi suñu borom yëkkati baaxal leen, tuyaaba ja leen suñu borom defal, suñu borom dana ko bindal tuyaaba ju toll noonu. mooy jaam yàlla yi gën a baax la leen yàlla defal suñu borom dana ko defal itam tuyaaba ju mel ne ku faatu ci xare boo xam ne da doon xare te yàlla tax. waaye itam des na ko fegal fitnay bàmmeel, kenn du ko mbugal ci bàmmeel. kon nee na képp koo xam ne julli nga ci guddig ñetteel gi, julli googu mu wax te mooy juróom benn rakka bu ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu ñeenti yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon, sunu borom dina ko ci bindal yiw woowu mu lim mu yiwu baree bari. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.